dikkati naa bu tubaab ne après la pluie c'est le beau temps day fii ci réewum Sénégal après la pluie c'est le jaaxle tribune yéen kaay ne ma tegal foofu sa loxo ñu dem ba diwaanu Yëmbal ak ci Kër Masaar ñaar ciy dal ñoo daal di wàcc ci askan wa ñaar ciy doomu aadama daal cay faatu ñeent am tey gaañu-gaañu xale bu am ñeenti weer ak ko am juróom-ñetti at ñii ñoo ñàkk seenu bakkan ci dal yu wàcc ya yéen kaay bi ne ma booba it askan waa ngi tëmb ci ndox lu toll ci million ak ñeenti téeméeri mètre cube ndox daal dinañ koy manque nag ci plan Orsec bi terewul Ndakaaru moom ma ngay tëmb libération yéen kaay ne ma waa an ñoom it nekk ci guddi goo xam ne bët setagu ca de conduite yu saari ci boppam ñoo daal di am fuite ca an googee ñoom essence ak ñoom seen daal di jaxasoog ndoxu taw gi moom préfet gox ba ci boppam daal di aay yenn activité yoo xam ne mën naa taal dëkk ba de muy mécanicien yeeg tôlerie yeeg ñoom seen nee nañ leen nañu daal di rakkal seenu liggéey ci site ba jamono neex ñi nga xam ne nag ndox yooyu yee jaxasoog hydrocarbures yi daal dinay laal seeni kër daal dinañ leen di rawale ca CM ba nekk ca diwaanu aan ku ne réew mi neex na da nga laajul ñii l'observateur ne ma ci Ndakaaru day ba tey nii askan waa ngi dund ak ndox moo xam ne jaaxal na leen boobu bés bi le jour daal di xam le ni coow li saa si tembe day ma nga ca l'hôpital Aristide Le Dantec ak defar gi nga xam ne war nañ ko defaraat l'hôpital bi war koo tëj nag fukki fan ak juróom ci weeru ut gii syndicat bi nag njortu ne ab opération bu liquidation l'hôpital bi day la ñu daal di soobu directeur général ba ma ngay dalal seenu xel de waaye personnel bi ci boppam xam le nan ni loo ci manti dégg liquidation l'hôpital bi daal la ñu jëm ci l'hôpital Aristide Le Dantec ndax ba nii saa si tembe wutalu ñu ñay faju fan la ñu war a féetee ngir dem faju ji fa ku fa ñëw daal di wut su rendez-vous ñu ne la mënta nekk ndax dañuy daaneel l'hôpital bi ñoom malade ci boppam ñi ngi daal di sëngeem nekk ci njàqare goo xam ni mar day taali yéeni kaay bi daal di may xamal ne ba nii orientation zéro ña yore malade ak ña malade nekk ci njàqare goo xam ni kenn mënu koo wax sa morom ñoom syndicat ba ci boppam xam le ni l'hôpital Dantec ku nekk xam na ne ay malade chronique ñoo fay fajoo lu ci mel ni cancer lu ci mel ni wopp groñon lu ci mel ni canceru xale yi lu ci mel ni wopp cardiaque te ba nii kenn waxu leen seen ëllëg nu muy demee te gaa yi nga xam ne dañoo wopp nag ñu nar leen a sàgganee mar day taali day mën na caa am ci Sénégal nañ wax ci malade yi nekk l'hôpital Dantec balaa ñuy nërmeel l'hôpital ba ndax saa si te mën a nguuru Sénégal ay bakkan ci boppam la jël di ko tayle laas yéen kaay ne monte day moom directeur général ba daal dinay joxe assurance xam le na ni nag service yi nekkoon ci l'hôpital ba yëpp daañu wéy di dox ci yeneen ci l'hôpital te képp ku daan faju ci l'hôpital Dantec dinañ la jox feneen foo fajoo ku fay liggéey sa xel na daal duñu nangu liggéeyu keneen jox ko keneen ànd gësam boobu vox populi xamal ma ne mere ba futt ministère de la santé day la ñu def war a sóobuwaat nag ci gréew goo xam ne nar naa metti lool ci askan wi nar na noo tàmbali nag ak marche goo xam ne ci Ndakaaru lay am toogaanu ñaxtu am ci biir réew mi bés bi la journée booba ca diwaanu Tëngéej am na xale yoo xam ne dañoo bëggoon dem Barza wala Barsàq te njortu nañu téeméer ci ñoom daal dinañu ñàkk seenu bakkan ndax ñetti fan ci weeru sulet ak tey kenn amul seeni xibaar vox populi ne ma boobu ca ñenni ak ca fim la am na téeméer ak ñeent fukk ak ñett ñoo xam ne dañ doon gàddaay jàpp nañu leen las ne ma ñi doon liggéey ca Sotrac ñi doon liggéey ca SIAS ak ñi doon liggéey ca ama Sénégal ba tey ñu ngi ci seen xiifal gi autorité yi du leen wan leen ginnaaw juróom-ñaar ci ñoom saa si tembe évacué nañ leen sonn nañ lool booba tribune yéen kaay ne ma coow laa nga ca assemblée nationale ñu war a nag séddale siis yi yéen kaay bi ne ma tong-tong daal di cay am nag ci liste Yewwi Askan Wi moom Ousmane Sonko Khalifa Babacar Sall ak PUR day daal di jël la duuf ca nag wa ci lu toll ci juróom fukk ak juróom benn yoo xam ne ay député lañu ñoom taxaw Sénégal ñoo moom fukk ak ñett ya waa Pastef jege lool fukk ak ñett ya waa PUR ba Serigne Moustapha Sy am fukk ak ñaar ciy député jege yoo nga daal di am lool ci assemblée nationale Sud Quotidien ne ma ñu jëm ci assemblée nationale boo xam ne day opposition dina fa am baat lool yéene kaay bi daal di may xamal ne moo taxit la leen di xaar ñoom fukk ak ñeenteelu législature bi dina metti lool ndax nag la yàqu woon ci fukk ak ñett ba faaw ñu defar ko waaye tam daal di xoolaat compte yi Birahim Seck bu forum civil ci yéene kaay bi daal di xam le ni député yi yees yi day dossiers yi nga xam ne président de la république tegoon na ci mbaggam ba mu tàmbalee poussière yooyu les dossiers ci boppam la ñu war a yëkkatiwaat fëkk ba mu set teg ci table bi moom professeur Ngouda Mboup bu ikat ci yéene kaay bi ne lu mu metti metti bu gaa yi fàtte nag ngir plan Orsec Walf Quotidien daal di may xamal ne njiital assemblée nationale saa si tembe day mooy laaj bu mag bi moom Mimi Touré nag xalaat nañ ko ci waaye bu leen fàtte ni moom parti démocratique sénégalais ak CREI day seen diggante neexul coowal Karim Meïssa Wade laa fa jaar réew mi Quotidien ne ma loo ci manti dégg njiital assemblée nationale gi day Aminata Touré ak Amadou Ba ci boppam le président Macky Sall tegu gët ngir ñu jiite assemblée nationale yéen kaay bi ne ma coow li day ëllëgu assemblée nationale ma nga des nag ci loxol ñett yi di Pape Djibril Fall Papa Diop ak Thierno Alassane Sall saa si tembe day bu doonu jigéen lañu jàpp nañ ne jar nañu lool Yewwi Askan Wi Wallu ak Benno kenn bàyyu leen ci jàmm gaa yaa ngi leen di neexalee fu ne l'enquête quotidien ne ma minoritaire nañ de waaye saa si tembe day ñoo raw jamaa l'enquête quotidien ne ma loo ci mënti déggit moom président Macky Sall waxtu wi jot na nag ngir mu soppi gouvernement fukki weer ak juróom ñett moo des ñu tàbbi ci beneen élection yéen kaay bi ne ma jàmp na de ngir président tabub gouvernement am réew mi quotidien ne ma kaay moom président Macky Sall day ñett ñii la ñu jàpp ne boo moytul ñoom lay def premier ministre mu di Amadou Hott Aminata Ñaan wala Oumar Demba Ba yéen kaay bi ne ma bu coppite bu gaaw amul day ñett
ñii la président Macky Sall wóolu Walf Quotidien ne ma Mimi Touré day la ñu xalaat ca jiital assemblée nationale Mimi Touré ma nga xam ne ci élection yi ñu génn day daal dinay rafetlu liggéeyu Dieynaba Diop ca diwaanu Kaolack mook Mariama Sarr rafetlu bu baax a baax taxawaay soxna si nga xam ne bokk na ci ñi tax Benno Bokk Yaakaar am ndam ci gox googee Vox Populi ne ma soxnay ànd suqali Sine Saalum mi day def nañ liggéey bu am solo ca diwaanu Kaolack Tribune yéene kaay ne ma ci département bu Linguère commune rurale ci boppam ñoo sooy président Macky Sall ndax nag ci yenn ciy département ak ci yenn ciy commune yeewi askan wi day moo leen fa dóor ba mar day taali ndax boo demee fu ci mel ni daara am nañ ministre muy Samba Ndiobène Ka am nañ Ali Saleh Diop am nañ ñett ciy député terewul opposition ba jëm na fa kaw yéene kaay bi ne ma tele fa ñàkkul sax muy lab gaar ak yeneen ciy gox Moussa Sow bu ko gère moo tax ñàkkul kon nag président Macky Sall bu ca jógul day lambaay dina ñaaw ci gox googee nag yeesu ndaw ya foofee jox leen gëdd gën leen taxaw balaa moo gën a ñaaw Dakar Times day mbaa ñaawul ba noppi Pierre Goudiaby Atepa ma nga xam ne moo doon lépp Sonko day envoyé spécial bu président Macky Sall la léegi yéene kaay bi ne ma ba ci permanence am da ko joxoon Ousmane Sonko barki Dembo Ndiaye président Macky Sall yónn na ko Tchad le quotidien ne ma boobu day gaa ngay caxatee ma fiyaa kàcc bi ci anam mu doy waar yéene kaay bi ne ma gannaaw Ousmane Diagne Papito Kara Jules Héloïse Faye day daal dinañ koy jàpp l'observateur ne ma daanaleel ak man ñu sampub laaj mu jëm nag ci soxna yi nga xam ne dañuy liggéey te kenn du dëkk ca kër ga lu dul seen patron góor lay doon te li ci ëpp mu jëntal ga du neex xale bu jigéen bii ne gannaaw ba ma ëmbalee sama patron ci boppam moo ne mën naa ko yàq ak lu mënti am mbokk yi nañu yendoog jàmm te di ñaan jàmm. Merci beaucoup bu baax a baax ci revue de presse bi ngeen ko am bu soobee yàlla à 13h xëy jàllal si nga bokk jàllal